ñi moy aduna ñene man ngeen xex azoura ngeen xex ñene jall ngeen xex ñene jopteef ngeen xex ñene yeneen influenceur ngeen xex influenceur ñene ngeen xex ñeneen ak ñeneen man amul problème am bu ñu yaaka na azoura buñ ko joxé passeport mu dem wala nangam filmer auto bi nangam nangam man soxloma man suma bëggon tukki suma wa gala ñuma yomu tukki ñun suñu kër sama man ñun suñu kër ñepp am nationalité française ñepp ma sha Allah yalla xeb doli xamul kuma ho téléphone xamul appel fuñu joggé wu tay Suisse Londres États-Unis manam Espagne France ni manam amul dëkk buma ho tay Sénégal amul dëkk buma ho waxuma la nak wa diaspora bi Azoura wax la lay wax bi ngeen don sagu suma nday yeen ñeneen ñi bu don sagu suma nday certaine dañ don sagu suma nday yeen patriotes dañ don sagu suma nday parce que dama génné auto jomay biñ ko jox moy son excellence manali won pour ngeen pour suñ xol yi feex mais ku nekk dima wo dima saga nday tay ki filmé na xol mom filmé auto dafa filmé auto filmé son excellence filmé premier dame filmé ak benen ancien président Cheikh Mbacké Gadiaga bi nga xamné manam mo don sagu Ousmane Sonko ci plateau yi pourtant tay mu ngi jage mak mu ngi jage jomay bi te ñun ñi nga xamne manam bu fekkon tokol ci bi passif daf nañ ko touti muy pep karaw ni daf nañ ko ci bi li daf nañ ko bi passif yeen yeen ne taxawu ñet di ñu ngañ nan leen pousli fi nan jage ñun ngeen xex ñun ngeen ñun ngeen xex man xexu leen ma de barki alcorane ngeen xexu leen ma Ousmane Sonko jere jef ay gor musuma la jage ngeen ma pousal fi musuma la jage ngeen ma doxale ni musuma la jage ngena ma bul ma top sa yo genné bo ma gisul sax hein même ba say garde corps hein dañ nan azoura fo né gan gaangi départ tay dom neex na ndayam ña xal lu duma ko wax tous dafa dag bié dam filmer ko am accès mo xam dañ ko jox carte ou pas mo xam jox carte ou pas mais tay ñu non sago sonko ak ñu non xass jomay ci plateau yi tay ñoo jégué tay son excellence parce que nafiq mo bari ci biir nit ñi légui parce que nafiq mu ngi law ci biir passif nafiq mu ngi law ci biir passif parce que dafa am sétal ñom dañoo nafiq ba ngay filmé kar ak auto bi lu nekk wax ngeen mako xassan da nga xamadi bul filmé li ki li worul waaw pour les raisons de sécurité waaw même les raisons de sécurité ki son excellence nekk hôtel Azalite gendarmerie ñet pick up gendarmerie garé ñu wër wa gendarmerie wër ko way yeesene wër ko pour nga dem ci couloiram sax day metti ku nekk dima odi ma saga nday wa diaspora bi ñeñ dantur bu ñen may odi ma xass tay j'ai eu raison man da ngeen me xex mais bentale yu bu len ko bu demé au moins mom mu ci nepp wala mu vidéo vidéo ni dé du nga ko do dé nang no buñ ko yobé daf ñi nangam dédé té pourtant tay ñi nga xamantene tay ñoo sonu ci combat bi tay di ni buñ doon dajé tay son excellence ñen saga sen day ñom ñen xex tay té ñi xamé manam ñoo sonu demb ñun ñen xex ñum ndax lan bañu dajé bañu ñun waxu ñu kenn bu vidéo kenn mënu ko mais ngeen doon suñu cër doon suñu gëd respecté ñu lool moy dëgg di nga sey nit yi demb yi di nga bol li doon xexal pour nga fallu da nga leen respecté nañ dem tay la wax vendredi barki alcorane kan ba du ko sebe parti bi ba du ko sebe xamul tax wax len lool dafa bari ay nafiq yo xamne manam pour ñu wax deug moy problème bi way gatcha ngalama man musuma andak Ousmane Sonko mënuma pousal fi musuma andak la la wax manam sonko mu genn dem fenen premier mënuma buna top musuma da vidéo mënuma buma vidéo wati waye tay neexna bu ñu ñepp ñew non nañ écarté Azoura nañ écarté Bentalit nañ écarté Jazz nañ écarté Djoubté nañ écarté Lamni Darou nañ attaqué Ndiaye Touba nañ attaqué manam Mouna nañ attaqué nañ écarté ñomam Diara nañ attaqué ñeneen tant d'autres ku nekk jël téléphone dima o téléphone nan non Azoura waxal si ñaaxal lu luma ci wax dara tous la dul wax kokku ñu dañ ñu soxere ñun ñi nga xam na ñu ñoom ci parti bi demb doon tay depuis 2015 ñu ngi and ak Ousmane Sonko and ak Jomay son national diko xexal ñun mën lañ ñu utal acte ñun pour ñu dem jage wala di def leneen du ju def dara man tay may ngon Touba man nek suma moromu detenu politique yi ñu ni sargal moma gënal fukki juuna may wax ay détail
nafiq mo baxul di nga xol bu nafiq do guddu fan xol bu nafiq do guddu fan lu leen la lañ tegal ni man magama yar mon ay magama yar mon suma mam moma yar man limi am mang koy am man xol limay am mang koy am du musi o ken nan ko li la beug ak li la muko mo xame kuma woro wo man suma papa lay wo mi Ousmane Sonko mo me kenn kuma woro wax sonko lay wax man fu sonko dem tay bala jënd bay fe mo fekk ko fa man seugou suma bakam la ko jox da san waxal lutax muy jage ki façon jigen bu nek worama façon nit ku nek wonu suma tele wonuma tay suma telephone asan lutax muy filmer auto bi lutax muy filmer yeen dal du ngeen arrêté ki arrêté len ñax lañ lo lu musi arrêté arrêté wu du man ma wara def lolu parce que bi ngeen baye ndi muy saga Ousmane Sonko dem ci plateau tay mo taxaw and ak jomay diko di fon loxomi am accès nak te kene ko dara le protocole a vu tout. Parce que le consulat moy organisé parce que bu def consulat moy organisé ni le consulat amul kenn ku ci sans ngeen bëgg ne man ma ci wax xalé bu ndaw touti xalé bu awul amul tilifut buma awul barki alcorane karim no azoura am nga deug sun kaw non du question deug limu ndef dama ko def avec plaisir parce que anana ay nit ñu gagné du man rek mais amna ay tant d'autres personnes yu bëggon def lolu man xama gënë auto bi filmer ko pour won len pour sen pour image bi rafet sen bëdi mais da ngeen sagu suma nday da ngeen sagu suma baye nan no bu nan ko nek ku nek ra dem waw tay ji de panel yi fo dug mu ngi xar fo dug mu ngi xar no li du yoon barki alcorane man da ngay mënon xex man dima saga nday certains d'entre vous ñu nek ci certains d'entre vous la wax dañ mënon wo dima saga nday ño xam dañu jégué ño xam man dañu ci bi parti bi dima wo dima amul luma waxul ki nañ ko écarté yenn boy yi nek bi passé amul luma waxul dima attaquer man falé wu ma len barki alcorane barki lezi xofuma len sax bu ngeen gis mo suma beuti budul ragal ngeen wax mako bu ngeen gis mo beuti budul ragal wala budul nafiq rek yeen ngeen wax mako quoi musuma and ak Ousmane Sonko munuma bul mo filmer musuma and ak son excellence auto munu bul mo filmer musul am mais dafa am ño xali man dañuy bëgg écarté lolu la wota yobul len mentali lan mo tax yobul len Diallo mais man bu ngeen yobul sax day me xex mais ngeen yobul Diallo wala ngeen mentali mais da ngeen préférer xex ñun ñoo ñu ñep a ke ko de pour kenen jeurignoko nagn ko nako kenen jeurigno nako lek na lek wursa gem ouy le problème ñun da ngeen ñu xex balen ñu tok suñu cool suñu fuñ suñu ruko cool suñu cool ñu lem suñu gene ba mëno ñu tok ci jam man kenn mënu tax moy nan mala jo yeen no du yeen fune ni man dama xam de ak ma lan xam le mané jangal legi suma xey page lay tuji di len lire ben par ben mu ci wax parce que man da ngay yakkar man ngay xet xexu len même bu fekke ben fan la sax man def nako fekke ben fan la amna lu mu apporter bi passif bu fekke ben fan la amna lu mu apporter passif mais tay man ngay xex man